salaamaaleykum mbokk yi salaamaaleykum mbokk internautes yi tey nag sama invité du jour du ku ñuy présenté Sénégal boo nee Doudou Diagne Diécko ñëpp xam nañ ko Doudou bala ñuy commencé waxtaan bi ma bàyyi la nga nuyoog askan bi ñuy seetaan. waaw Lamine maa ngi lay nuyu di la siyaare di kontaan trop si DAKMEDINA. ndaxte ñun amuñu lu DAKMEDINA. kon nag tey boo leen ma seet bu ñu waxtaan dama siy kontaan nga may ma rek ma ziar la yow. merci jërëjëf. baal la baal ak tamit képp kuy liggéey DAKMEDINA. merci. di ñaan tamit ngeen baal ma ak. baal nañ la. di baal ak tamit waa Ndakaaru. ñi nga xam ne fi lañ dëkk fi lañ juddoo. di baal ak tamit waa Médina gépp ñaan nañ ma ñëpp baal. di la ziare. di jaale aussi suñuy jarbaat ak suñuy ñu fu génn Médina ñëpp. di ñaan yàlla xaar leen àjjana. di ñaanal képp koo xam ne ni feebar nga nekk si kër gi yàlla suñu borom wéral la ñu nekk si hôpital tamit suñu borom yëkkati leen. ñi nga xam ne nag ñu ngi si prison yi aussi yàlla jëlee leen fa bañ delluwaat seen i mbokk. di ñaanal Médina gi nga xam ne daal fa lañ dëkk rawatina Diécko. ku nekk nag fa nga féete di nuyu waa Diécko di nuyu chef de quartier bi di nuyu. délégué quartier yi di nuyu penc yi di nuyu ñëpp daal ñu ngi nuyu waa penc Dakar yëpp waaw. ñun bala ñuy commencé dañuy profité di jaalaat encore rek ki nga xam ne moo fi génne àdduna fan yi muy Doudou Fall. ak xale bi nga xam ne moo génn àdduna démb accidenté muy doomu Iba Kandir. waaw Iba Kane waaw Iba Kandir turndoo Iba Kane la. grand di grand dir laa koy wax rek. voilà donc génn moo accidenté xale bu baax quand même génn àdduna démb ñu doon ko rob tey. lan ngay wax ci xale boobu nga xam ne. waaw xanaa di ko ñaanal yàlla rek yàlla xam nga accident moom dafa metti ndax bi di ñaanal waajuram mu muñ xam ne suñu borom mooy dogal di ñaan nit fu mu ko féete woon yàlla ko yàlla jox leneen lu ko fa féete. si barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam. amiin di ko ñaanal mu muñ rek di moom it suñu ndaw googu génn àdduna yàlla xaare ko àjjana si barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Doudou Fall aussi ñu koy ñaanal. keroog loolu métti na képp ku dëkk Médina wala Ndakaaru ñuy ñaanal papa mu muñ di ko ñaanal yàlla na ko yàlla xaar àjjana. amiin amiin foo mu ko féete woon suñu borom indil ko leneen lu koy remplacer. amiin xam nga dee nag doom kenn mënu ko remplacer. waaye yàlla suñu borom mën na loo jox xolu muñ indil la xewal parce que yàlla moom mooy xewal ñëpp da ngay gis nit koo xam ne day feebar ka koy yóbbu hôpital di ko fajal lépp yàlla suñu borom ne ko yow. kii mooy wér yow kii moo fi toog yow yaay dem. dëgg la moo tax loolu yëpp sant yàlla ak si weeru koor bi nga xam ne weeru njëggal la. weeru lislaam la weeru bànneex la weeru jàmm la ñu ñaan rek yàlla xaare leen àjjana si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. allahumma amiin. Doudou bu ñu commencé ci problème bi nga xam ne moo lëmbee actuellement Sénégal mooy histoire bi nga xam ne dafa am Cayar. entre ñi nga xam ne ay lébu te xam nañu lépp yëpp. benn bopp la. lan ngay wax ci coow li nga xam ne am na foofu. waaw xam nga coow li am foofu il faut ñuy waxante dëgg te yàlla tax. foo dem di fa gëti mu njëkk lébu yi dañuy dem fu nekk di fa gëti ba takk fay jabar. duñu xuloo duñu xeex parce que le penc bay bañ wala teer ba fu nekk ak sa teer fa nga la ngay bañ keneen bu ñëwee du ko fa def. waaw. xam nga léegi am na fiil yoo xam ne dañ koy tere. waaw. donc am ñoo xam ne tey bu ñu indee mbaal yooyu si benn kii ñooñu tamit dañu nangu ñu mbaal ko fa. parce que loolu yoon moo koy tere. loi la sax. loi la boo xam ne dañ ko def. waaw si biir loolu nag war nañ si waxtaan. nga xam ne bu ñu nee lii dañ ko fiy tere yow it nga mën a sàmmante loolu. beneen aussi il faut mag ñi di wax ak xale yi léegi. da ngay gis xale yu bëri amatuñu yar. waaw da ngay gis xale bu jóg rek feebaru Sénégal la. xale bu jóg rek saaga sa morom pap wala saaga sa mag wala saaga sa maam. loolu bu njëkk ba amul. te njëkk amul woon. waaw xale bu nekk boo génnee seen kër boo gisee bàyyi jàmbur da nga koy respecté. boo gisee sa morom pap nga respecté ko sa morom nijaay sa mag nga respecté ko. léegi nag loolu moo amatul. te loolu il faut ñu gën ci waxtaan ak gune yi ku gis sa morom bàyyi xam ne bañ a gaaw a saaga baaxul. nit bu waxee yow ñaari baat rek nga saago. li ñuy wax violence verbale. loolu violence et puis délit la. même nit bu la yóbboo si yoon dañ lay tëj. parce que waroo saaga baaxul. rafetul donc loo gis rek waxtaan la. mais ñaan ñi si génn àdduna yàlla yërëm ko. ñi si blessé aussi ñu faj leen. et puis état bi aussi il faut mu jël ay mesures
jël ay surveillance si terre yi nga xam ne tey bépp géej tey ni mu amee surveillance kuy xool xale yi nga maîtres nageurs yi. mu am ñoo xam ne aussi soit dañuy nekk si ministère de pêche. di contrôler plage yi. nan la ñuy comporté woo nan la ñuy géttee ci biir nan la ñuy géttee si biir géej gi. ñu xamante. nga xam ne tey vraiment gaal gu si teer it ñu xam ne teer bi am na lu fi am loo xam ne dañ koy bañ pour ku ñëw it parce que géej gi géeju Sénégal la. waaye nag ku nekk aussi ak sa quartier ak fi nga xam fu nga juddoo. fa ngay tey Guet Ndar bi mun a dem Cayar mun a dem Yoff mun a ñëw Soumbédioune kii nekk Soumbédioune tam mun a dem Ndar. mun a dem Tubaab Jalaaw mun a dem fu ne géej dafa yaatu waaye lu si am rek nañu ànd bokk ndey bokk baay ku nekk fi ngay bañ li ngay bañ sa fa nga dëkk keneen tam bu ngay bañ nga ànd si xam ne yow da nga ñëw doxandéem nga da nga ñëw fi nga ñëw da nga fa am lu ñuy bañ nga respecté ko. parce que en fait li gën a yéeme ci li am Cayar mooy dañ doon wax bu njëkk ba bi ñuy doog a door dañ yaakaaroon ne problème entre waa Cayar la ak waa Mboro mais Guet Ndar dañ ci dëkk dañ ci bokk te Guet Ndar bokk nañu ëpp biir Cayar te am nañ fa sax ay quartiers yoo xam ne nee nañu waa Guet Ndar ñoo ko dëkkee. mais li ma sentir ci wax ci problème bi mooy dafa mel ni dafa am xen bu am ci diggante te loolu dafa war a mën a ñàkk ci lébu parce que lébu yëpp benn bopp la. xam nga amoon na histoire fu mu sonn am diggante Cayar ak Guet Ndar. yàlla def fi sutura. yooyu ba léegi moo fa nekk. il faut moo tax ma ne la il faut am ñuy waxtaan ak ñoom guddeeg bëccëg. xamal leen ne njaboot gi benn la. waaw ñëpp bokki maam. foofu am jabar te tey am fa doom boo fa am jabar am fa doom fa nga bokk. waaw te tey koo saaga xam nga benn bés wax naa ko fii. ñu ne Dakar lébu yi may leen lébu yu même pël Fuuta bu fi am doom sa doom lébu la. waaw parce que loolu moom lébu moo ni mel. lébu moo mel noonu. waaw képp koo xam ne dem nga fenn am fa jabar am fa doom lébu. kon nag ñun ñëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk bay. lébu ñëpp ay lébu la ñu nañu waxtaan suñu biir. bokk ndey bokk bay xam ne Sénégal ñu ñoo ko bokk. xeex bi amul njariñ ku nekk na nga ut sa wërsëg géej gi yaatu na. ku nappi di nga am sa wërsëg boo amee sa wërsëg nga jaay yóbbu sa njaboot. waaw mais est-ce que yaakaaroon na coow li am ci lébu yi bokk na ci problème bi nga xam ne dafa am ci biir géej gi mooy produit moo amatul jën moo ñàkk moo tax léegi pratiquement xëy na comme ressource bi bëritul moo tax coow li yëpp xam nga lu jën ñàkk ku nekk yaa ngi bay yaa ngi dem nappi li la suñu borom may. gaal yaa ngi nappi ñun ñu dañuy jënd jën. waaw sax ñu jënd jën donc gaal yaa ngi nappi tey boo demee Yarax am na jën Soumbédioune gii am na jën Yoff noonu. ku nekk yaa ngi nappi sa wërsëg lu sa wërsëg may suñu borom dogal ko da ngay jënd gaal am essence am lépp dem uti géej nag yàlla moom wàccee la fa ne nag loo si amee nga yóbbu boo si amul nga muñ xam ne beneen yoon a ngi fi loolu rek la. waaw yow mi nga xam ne da nga am kaddu ci biir lébu gi est-ce que yaakaar ne war ngeen ci gën a dox tànku jàmm parce que bu ngeen yemee ci wax ci kese te des day des parce que loolu moo nekk moo ci am. non ñun am na ñoo xam ne woo nañ leen. waxtaan ak ñoom donc li si am solo rek mooy ku si nekk na nga xam sa cër. yàlla mooy maye cër. nit ki nag suñu borom bu mayee diw cër yow amoo cër yi da ngay xam ne diw yàllaa ko jox. cër yàlla koy joxe. yàlla xam na ne nit ñi dañoo nekk war a nekk benn kenn gënul kenn Seydina Mohamed moo gën ñëpp. ku nekk nag wërsëg yàlla moo koy maye. ku nekk loo am na nga doy loo xam ne kii lay la am. mais ñuy waxtaan lépp loo xam ne boo teeree bu ñu xoolee sa mbaal xam ne nekkoo si yoon nga jindi ko xam ne lii amu fi lu yoon tere kenn bëgg ko. en tout cas ñuy respecté loi yi nga xam ne dafa. nañu respecté loi yi ba pare cëral kilifa yi. ay kilifa bu ñu waxee da nga war a teg baat loolu mooy yoon. parce que bu ëllëgee dañ lay yóbbu fenn police wala tribunal kilifa yooyu ñooy jóg. dox ci pour ñu bàyyi la kon nag balaa loolu di si am nga toog foo xam ne doo gis sa njaboot doo gis kenn. balaa caag nga respecté li nga parce que tey loo coow wala lu la nit puus nga histoire boo demee kaso ba yow kese fay ne. dëgg la sa njaboot lalu hôpital ba yow kenn fay. lan boo feebaree buñ la gaañee yow kese fay na boo dee yaay ñàkk sa njaboot ñàkk kon xeex xuloo jaru ko. mën na ñàkk jaru ko mën na ñàkk nañ ko réglé nañ waxtaan rek nekk benn et puis ñu xam ne ñun ñëpp benn la ñoo bokk ndey ñoo bokk baay. waaw suñu génnee foofu dañuy dugg ci histoire bi nga xam ne aussi fan yi lëmb na Sénégal muy problème mu Mame Mbaye Niang ñëpp xam sa diggante ak Mame Mbaye Niang ak ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko nga dégg verdict bi ci jógee yéen seen camp dégg naa sax da ngeen def appel ne kontaanu leen ci ñee aussi démb seen ay avocat génn nañu di wax ne ñoom it dafa mel da nga leen bëgg a faagaagal te sorte que Sonko du nekk candidat yéen loolu mooy seen ambition li ngeen def ci procès bi yëpp loolu la jëriñ. xam nga man nag
xaw ma ndax diw dina am ambition. wala du am ambition. li ma xam mooy dëkk bi dafa am yoon. Mame Mbaye Niang am na jabar am na ay doom. Sonko am na jabar am na ay doom. boo ne ay waajuru jàmbur seen baay sàcc la. sàcc na 29 milliards maa ngi ak dossier yi. kooku tamit dafa am mbokk am ay nit bu jëlee dossier boobu ne la damay dem yóbbu tribunal. loolu daloon na Idriss Seck ak Mame Mbaye Niang. waaw histoire boobu maa ngi koy fàttali. mais Idriss Seck ba mu xamee ne. dafa baalu. waaw parce que ay avocat am dañ ne kat demal baalu. parce que kii bu la yóbboo si yoon. doo nekk candidat doo nekk candidat même histoire la ma répété. c'est vrai c'est vrai. kon nag yow waroo am réew. parce que tey Sonko pour man du am politique. xëy na mënul politique. mais am na dayo de. xam nga tey wuy ma gis nga politique. dafa am yoon da nga koy jàng bu njëkk nit ñi dañuy dem jàng école politique da doon am amatul. léegi amul mer ngem bu moo bëri. léegi mer ngem ku jóg rek rajo yi ngay politiquer ak réseaux sociaux yi. dëgg la ak télé yi. ñoom la ñuy politiquer. alors que politique science la. yow am nga ay député Mame Mbaye ñëw na assemblée député yi wax ko député bi sa ëllëg sa mu jéene ne man am naa rapport yow doo député noppil jarul ngay wax. donc da nga yaakaar ne moom dafa def faute. waaw parce que yow am nga ñu lay waxal assemblée. mun na yem foofu. nga yem foofu. xam moom benn bés Abdoulaye Wade am na lu mu ko waxoon. ne ko il faut nga def attention sinon fi nga jëm doo fa àgg. waaw magu xamoon naa ko. magu waxoon naa ko parce que politique magu xamoon naa ko. politique du chaque jour yaa ngi génn ci réseaux sociaux yi di wax. du chaque jour ngay attaqué di wax. yow leader politique nga bu la neexee nga critiquer Macky Sall parce que mooy président de la République. boo neexee nga ne ko tali bi nga defar baaxul bu ma ñëwee naa ko loolu lay politique. politique du saaga ndey du wax lu bon du wax lu ñaaw. politique tey Lamine mun nga def dara ma ne la li nga def nii rek baax na waaye man bu ma ñëwee mun naa def lu ëpp loolu. lu ko gën waaye boo ne li nga def baaxul nit ñi dañuy xam ne da ngay iñaan. donc jongante ci ci xalaat ak xam-xam la. waaw donc politique ay idée la. ba pare ay réalité la. mais du question da ngay toog moom moo ne dossier baa ngi nii si man am naa ko. waaw et puis bari naa ay dossiers yu ma am si nguur gi. waaw mais bu ko ne ko ni est-ce que gars yi dañ ko mayul fu mu ñëwee moo tax. est-ce que du xëy na dañ ko mayul fu mu ñëwee moo tax. fu mu ñëwee fan bu mu ñëwee ci tribunal la pour mën ko indi. nan la ñaata yoon la ñëw. dafa feebar. déedéet yow bi nga demee police bi ñu la waxee ñëwal police. foofu la woon yóbbu dossier police ne leen dossier baa ngi nii. mais boo fekkee police laaj na leen dossier bi nga ne gisuma ko dama koy yóbbu tribunal kay indil dossier bi xam nga dossier boobu moom. Prodac boobu man mii mosuma ko gëm. ok parce que dafa am yoo xam ne boo amee adversaire politique wala benn affaire mun nañ la fexeel jiñ la loo xam ne defoo ko. loolu fii lañ ko fekk. Mame Mbaye nag li ko yoon may mooy mu porte plainte bon atte nañ ko moom moo xam bu ko neexee mu ne li ma atte nangu naa ko bu ko neexee mu ne li ma atte nanguwuma ko dama koy yóbbu damay def appel. ko ku ne am na as droit tribunal. buñ la attee bu la neex nga dem appel nga jóge appel boo demee cour d'appel nga dem cassation. waaw parce que am loolu loi moo la ko may. loi moo la ko may am nga ci droit. dañuy tere sax ne nit ñu atte ko tant que yeggul foofu jugement bi jeexul. dañuy tere sax nit ñu atte ko mu nga ne ko bul def appel parce que boo defee appel mun na ëpp li ñu la tànn. loolu sax dañ ko tere. dañ naan ko juge bi am na droit ne la atte nañ la. waaw man nag li ma la atte bu la neexulee. nga dem ci juridiction supérieure. am nga droit dem def sa appel. ku nekk am nga si droit. yow tamit bu ñu la attee li ñu la attee même boo amee ndam li yaakaar nga ne mën na ëpp leneen. nga dem def sa appel kooku loi la. waaw mais ñoom seen gis-gis seen dañu wax ne xëy na suñu yokkoon weer yi rek buñ ci yokkee benn weer rek moom day perdre éligibilité dootu amati muntu di nekk candidat nee nañu. xam nga daal li sabab affaire bi yëpp loolu la. xam nga daal leen am na. pour bañ a nekk candidat kese. fii dañu doon wax ne. ñoom d'accord ñu woon juge bi àtte leen. waaw ñu récuser ko ñu indi beneen juge. Mamadou Mohamed Diop. léegi ñu àtte leen. waaw léegi àtte bi neexu leen nañ def ay 3 mois 4 mois yooyu amul solo tribunal juge yi xam nga man lan laa gëm dama gëm sama justice réew. ok moom wóoluwu leen nee naa nag. dafa nag xam nga tey nañu waxante dëgg. boo bëggee jiite réew ëllëg yow nga ne
wóoluwoo sa justice réew y a problème institution bu ñu wax nga ne wóoluwuma ko kon yow koy wóolu si dëkk bi nañu wax dëgg nag fii opposition boo fa nekkee di nga xas juge di nga xas commissaire di nga xas préfet waaye boo faloo ñoo ñëpp doo leen fi génne Macky mi ba muy jël réew mi préfet bu fa nekkoon sànni na ko xeer de. waaw lu nekk woon maa terewul ma nga fi est-ce que moom faloo da ko fi génne kooku dem na ba nekk yor lépp loo xam ne mooy préfet yi ministère de l'intérieur Sakho yàlla na ko yàlla yërëm donc bari na fi ñoom ñëpp noonu lañu mel ku képp koo xam ne ni tey mën nga ne préfet bi nangam gouverneur nangam Sambata Ndiaye ma demb mais ñooñu administrateur lañu. waaw parce que ñoom état lañ fi nekk. état lañ fi nekk nekk luñ fi régime. gis nga tey yow boo bëggee marche préfet day bind police ne diw de day marche ndax am ngeen lu ko kii. police bu ne man de amu ay élément am na élément amoon naa 200 policiers wala 300 policiers football dafa am 100 lañ ma laaj lamb am na basket nangam. ñu ventiler waaw li ma fa dese 10 la. te 10 mënu leen couvrir. mais li ci jaaxal nit ñi mooy. préfet day bañ suñu nee marche du am ñee dañuy def marche par force li ñuy génnee ci kaaraange ci takk der pour que marche bañ a am. buñ ko génnee woon tuut lu ñu toll rek pratiquement. marche bi ñu woon ko def xam nga tey déglu ma nag Lamine. est-ce que du loolu moo nekk problème bi. Lamine marche. ci loi bi la ne. waaw voilà. waaye nag dañ ne préfet mooy seet. ndax war appréciation waaw. bu préfet ne déedéet mayoon na la bërki démb nee na tey déedéet nga bàyyi ba semaine beneen bi mu may la nga dem marche amul problème loolu jarul xulo et puis jarul léegi homme politique yi man Sonko déglu naa ko si benn Dakar Actu mu ne politiciens yi nañ bàyyi doomu jaamu ñi ñuy rey ñoom seen doom yaa ngi jàng Canada ñu ngi jàng France mais dañuy génnee xale yi génne leen ñu mars génne te moom da ngay def lu tax loolu te moom moo ko doon bañ déglu naa ko interview mu bañ loolu mu ne loolu du yoon yow ñu woo la tribunal loo naan génne leen et puis ku dee sa ndey juraat. loolu mais xam nga woo tribunal ñu ne génn leen moom du fi gëlët. Idriss Seck defoon na ko Macky Sall sax defoon na leen xaw a Idriss Seck ñoom ñoom def Idriss Seck dañ ko woo mu ne damay jaar université damay jaar fu nekk. ñu ne ko keroog dañ ko bàyyi dafa nànk rek constance du benn. kooku xëy na ña fa nekkoon mën nañ ko may loolu. xam nga adduna moom bu ne tey am naa dërëm suba Lamine day am dërëm wala diw day am dërëm loolu moom. réalité day changé. voilà day changé. parce que mburu bi lañ jar 100 francs tey ñu ngi si fanweer am na ñu jaayee naan 200 sax wala 200 donc adduna moo mel noonu doone tey kii am na lii suba mën naa am ñooñu tey retraité nañu sécurité boobu fi nekkoon ñu bëri retraité nañu bokkul ak sécurité bi ku nekk nag yaay xool yow mentalité ki nga xam ne nii adversaire bi nga xam ne mooy dem yan sécurité nga mën a teg si wetam. yow boo doon conseil tey Sonko loolu nga koy wax ci procès bi. non procès bi moom man aw ma lu ma ko siy wax parce que. na wuy ji wala mu jégalu. non procès bi xam nga atte nañ ba pare. ku d'appel sax bu ko neexee bañ a dem. même procès bi bu ko neexoon bañ a dem. waaw parce que sa présence n'est pas indispensable. waaw mais li am solo rek mooy nay wax sénégalais yi dëgg. da nga jàpp ne waxul dëgg ñun ñi. waaw souvent day wax loo xam ne dara amu si keroog mu ngi ne woon par exemple. bu leen politiciens yi génne ngeen di xeex ñoom seen doom yaa ngi jàng. waaw mais loolu. seen doom yaa ngi wax bu yàgg la. ah déedéet wax bu yàgg amul solo. xam nga principe da nga koy am. boo teree ay nit dara. yow boo ñëwee wéyal ak loolu. wala déet. waaw keroog ñaata nit a fi dee ndax moom. loolu moom c'est un problème parce que. ñaata nit a fi dee ana ñooñu seen parents yi kan mooy ne amal njariñ suba. la ko man moo ko fi jar jaru ko fi ñaata nit a fi dee ñaata. population Sénégal te ba léegi déggu leen yéen kenn. mbokk politicien bu ci dee. bu ne. doomu politicien bu ci dee waaw wax ma la loolu sax ku massawu événement yi am station yuñ toj. voilà ñoo xam ne ay sénégalais ñoo ko moom tubaab yi moomuñu ko. yaa ngi dégg jël seen alal xamoon ndax dañoo leb banque tey la seen i kër yor seen i njaboot ñaata xale tey ñoo toog jàngiwuñu te ñeneen ñu école privée lañ ne ñu leen di fayal. ñaata kaaru dem dikk lañ toj dem dikk lu seen yoon. waaw parce que nañu jàpp ne.
am nga droit marche mais woo ma droit yàq. ñaan lay yàq lan may yàq yooyu. mais pour lan te doo dégg ñoom ñu massewu ñi nga xam ne ñooy bu ëllëgee nga bëgg a jiite réew mi day métti. ça fait désordre. day métti nañ ànd ak jàmm xam ne réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk. bu ñu saagante ndey bu ñu wax koo fi saaga ndey sa bopp nga saaga. koo fi wax lu bon sa bopp nga ko wax parce que ñëpp ñoo bokki maam joolaa baag séeréer beeg lébu beeg tukulóor beeg ñëpp ñoo bokki maam. Sénégal benn bopp la Sénégal benn bopp nañ ànd bokk ne élection rek la gis nga mooy li ko sëñ Mamadou Lamine laay wax. kenn mënu la tere boo ne da ngay yàlla bu ne da ngay nekk président kenn mënu la ko tere. waaw dañuy wax ne yàlla mooy fal. mooy fal yàlla moo koy joxe. Macky Sall mii ba muy falu kenn xalaatul woon ne mooy falu. yàlla moo koy joxe ki war a fal yàlla xam na ko. yàlla xam na ko kenn mënul tere nit ne la yow mii dañ lay tere doo nekk président de la République mënul nekk. loolu xam nga wax ko yomb na mais gëm ko moo jafe. mais jullit amul lu ngëm. lu tax tey ñuy woor. est-ce que position yi gëm na. lu tax yow ngay woor. ah mais du ngëm topp wax yàlla. du ngëm waaw. jullit boo nee jullit nga gëm alxuraan xamal sa borom dala yëgal ne jullit day muñ. l'islam boo ko gëmee l'islam c'est la paix. waaw loolu diine jàmm la jàmm lay tëgg. jàmm la diine jàmm nag boo si bokkee da ngay wut jàmm loolu mooy diine waaye ngëm-ngëm suñu borom moo koy mayee da ngay gëm. riñaanu yonent bi sallallahu alayhi wasallam Alioune boobu ba ma am na koo xam ne gëmu ko woon. waaw gëm ko jafe-jafe ci jamono jooju. mu gëm ko parce que xelam lay doxee. waaw te yëf yi du xel. gëm-gëm la gëm-gëm la bokkul. waaw dañ gëm religion dogme la. da nga koy gëm nga bañ ko gëm. wala nga bañ ko gëm. voilà boo ko gëmee nag doo réfléchir. jeex na da ngay appliquer. gëm la dëgg la. fan yi am na aussi diggante ki nga xam ne mooy Idrissa Seck comme ñu ngi doon wax ci moom ak ki nga xam ne mooy Diatara xam nañ ne mooy ministre de sport mooy seen ministre yéen. nga dégg coow li nga xam ne am na ci. nga dégg kii bi nga xam ne aussi taxawaay bi nga xam ne Idi ñi ngi koy sentir dafa mel ni luy waaj a génn te génnul mook Macky Sall ñuy def ñuy wax jeu d'échiquier mel ni ñu damier te ci damier bi ñuy damier xam naa ne sax ci biir damier bi da ngay sentir ne Diatara daf ci nekk pion kan la ci mënuma ko wax yow nan gisee coow li nga xam ne am na fan yi ci camp wu Idi. xam nga man lu ma gis xam nga lan laa gis mbir mi moom da nga ciy taq rib wala nga jéeni si rib. tànk day lay lemu mbaa mu tàlleeku Idi bu dee gëmul ne Macky Sall mii war na mën a am beneen mandat si 5 ans yi nga xam ne moo fi nekkoon. waaw gëmul loolu kon moom dafa war a démissionner jox ko li mu am jël ay nitam dem uti moom it lu mu am man loolu laa gis. mais da nga sentir ne génnul nekkul ci biir. nekkul ci biir Macky Sall aussi man bu ma woon place Macky Sall dinaa woo Idrissa Seck mu toog bu mu waxee li nekk si moom ma ne kon jéggal ma nga dem ma dem ñu ko nekk dem. mais xam nga ne xel mënul nangu Idi bañ a nekk candidat. waaw moo tax nag léegi na dem na joxe mbir mi na ko demal noonu damay uti. waaw mais est-ce que du dañ ko digoon nekku moom mooy nekk candidat wu Benno Bokk. loolu xaw ma man du ma wax lu ma xamul. fekkewu ma loolu tamit mën na ci analyse waaye daal li ma xam mooy bu dee yow kii te Macky waxugul xëy na aussi moom day xaar ba Macky ndax Macky day wax wala waxugul. donc ñoom ñaar dañuy jouer jeu de dupe comme on dit. xëy na day xaar ba Macky wax. waaye man daal li ma gis mooy politique moom booy uti dara jarul yàggal 10 mois si des xamul 9 mois. démissionnel présidentiel moom ku ko bëgg a def war nga fekk heure bi nga nekk si la terre uti ko jeex na man loolu laa si. Diatara nan nga gisee position bi mu am ak fan yi nga xam ne parce que dafa amoon coow ak parce que dafa dem ci benn télévision de la place wax ne président Macky Sall am na droit amaat beneen quinquennat bu mu ko defee ci ëllëg si ñu démettre ko ci biir parti réew mi. waaw xam nga loolu yëpp lu ko indi mooy leader yu bëri duñu communiquer ak seeni responsable mu nekk lu doy waar. duñu ñoom comme roi dañuy toog rek soxla la woo la pare nañ duñ def réunion politique duñ def dara. tant que campagne démocratie sax amul ci biir parti amul kenn mooy wax kenn mooy def. moom parti bi kon léegi nag bu doon tey wax naa ak njabootam. xëy na Diatara du wax. Diatara li mu def mooy dafa am kilifa. Idi mooy kilifaam. moon na ko ne yaay sama kilifa. bu dee man li ma wax neexu la wala kiiwu la bàyyi ma joxe sama ministère dem pour man sax loolu amul woon sax pour man Diatara
ndaw nga buy politique sa avenir mu ngi si yow. fekkee dem nga ba nga xam ne mënoo bàyyi teg Idriss Seck démissionnel dem sa jarul sax laaj. nga coow li Idi bi ak Diatara lu mel ni dafa amoon ci weesu parce que Idi amoon na problème bu xaw a mel ni ak ñoom Omar Sarr ñoom kii Diouf pratiquement Pape Diouf ñoom ñëpp histoire bu mel nii la xaw bu ni xaw a mel te Idi boo xoolee depuis peu de temps toujours mi nga am même problème yi ñi koy lier parce que du wax ak ay nitam. donc problème bi Idi la. waaw du wax ak ay nitam léegi nag Diatara moom mooy jël décision rek soit mu démissionné wala mu continuer jàpp ñàmbaram Pape Diouf daloon na ko kii ki nekkoon maire Sangalkam. waaw kii. moom it noonu la woon. lu ñuy mel pratiquement moom. pratiquement moom mais moom it léegi ñàkk na. maire boo xoolee pratiquement liet naam yëpp perte na leen. waaw parce que xam nga nit dafa am politique foofu nga xam ne foofa toll. da ngay bëgg a dara. est-ce que yaa ngi def da ngay bëgg a dara da ngay bëgg sa askan. et puis ñi nga toll foo xam ne yow say militant ñi nga xam ne yow fa nga dëkk ñoo lay wax bul bàyyi demal continuer parce que ñooñu ñoo lay voté ëllëg. dëgg la du dëgg. dëgg la loolu la. nan nga gisee nag ministre Diatara mi nga xam ne mooy ministre sport mu nekk seen ministre du tel ak làmb ji. bon li ma koy xamal daal mooy. sa làmb dina coow trop. bari na coow parce que am na beneen coow bu war a am. muy ban. ma koy xamal moom ministre Diatara ministre des sports na fexe ba loolu bu mu si dugg. parce que ñooñu ñëwoon nañ fi ak Matar Ba bañ parce que loolu day yàq suñ cosaan. muy MMA bi. mooy MMA bi. MMA mun suñu mbër yi mënuñu si am benn expérience. keroog wax naa ko si tondur di mu wax ne Ligue gréco-romaine bëre tubaab la ma ne ko waaw bëre tubaab la mais Ligue gréco-romaine ku ko xam-xam ne am na ay techniques yoo xam ne. ci làmb la bokk te làmb da koy jël parce que am na libre am na Ligue gréco. MMA xeex la. MMA xeex la sànni te tànk la kenn sauvage la loolu dañ doon ko def suñu maam yi te def leen si grillage ku si rey kenn ñu jël la sànni jox la gaynde yi wala xaj yi wala nangam. loolu ñun tubaab war nañ ko indi suñu réew ñu koy dund ñun loolu yoon la. mbër bu koy def nag na dem defi ko beneen réew te Afrique gépp bañ nañ ko ñu bari nanguwuñu ko kon tey du Sénégal moo koy nangu kon Diatara yow ak sa service xam leen bu baax li mu leen di wax làmb mooy suñ cosaan te ñun duñ nangu ku ko yàq. làmb ak MMA sax dañuy sore. dañoo àndul MMA baaxul si réew. français ngi ne bañ nañ ko xaw ma ñaan day baaxul si réew kon nag ñun soxlawuñu suñu MMA gëm nañu suñu làmb ji cosaan bi gëm nañ bëre simple gëm nañ Ligue gréco-romaine ñun bàyyi nañ ñu bàyyi suñu làmb yi moo gën te làmb jooju bés bu fi duggee tubaab bi dañ jël suñu culture yàqal ñu suñu àdduna yàqal ñu suñu cosaan te loolu duñ ko nangu voilà. waaw mais ñu ngi seex interpellé président de la république. mais li ci doy waar mooy mbër yi si boppam. ñoo koy laajte ñoo ci bëgg. non mbër yi dañ ne ñoom nañ dem bëri ko foofu fa ñu ne. ok yaa ngi dégg mais mbër yi dañu doon wax ne xaalis ba ñu am foofu amuñu ko fii loolu c'est pas vrai li ñu am fii si xaalis duñ ko am foofu. waaw parce que loolu la ñu wax nee nañ foofu moo ëpp xaalis. ma ne li ñu am fii xaalis laa ko amuñu ko foofu. combat yi ñu leen di fay fii xaalis moo ëpp jàmm ëpp wér ëpp lépp te mënuñu ko am foofu dañuy wax rek. moo ëpp noflaay. moo ëpp noflaay boobu. balaa may dee ñu naan seen culture seen ban culture et puis nit ñi nañ bàyyi man mii doon nañu ma proposer xaalis pour ma fexe MMA am Sénégal dama bañ. ah bon oui wallaahi man mii. ñan ñoo def loolu. benn Sénégalais moomu woowoon di ma présenter ay tubaab pour ñu waxtaan. pour nga jàppale leen jox ma xaalis ñu mën ko ma bañ. kon yow jàpp nga ne tubaab yooyu bàyyeeguñu am na ñoo xam ne. mais bàyyeeguñu xaw ma ndax dañoo joxe xaalis xaw ma joxewuñu fi xaalis waaye nag xaalis bu bari lañ yor ñoom fu ñu jëm dañuy yor seen i sac. ok donc loolu moo tax. man mii doon nañ ma proposer ma bañ. donc moo tax ngay. te wax naa ko télé boobu li ñëwagul. wax naa leen dem naa réunion CNG comité directeur wax naa leen ko nee naa leen man doon nañ ma proposer xaalis ma bañ. mais xam nga ne Doudou xaalis ndoxul jàmm. ah man de sama ngor bëgg naa xaalis trop
waaye jaay sama réew ndax xaalis wala sama culture ndax xaalis man de du ma ko defal kenn. waaw mais yow li nga wax ni néew na ci Sénégalais yu mel ni yow bu ñu waxante dëgg. ah man de du ma ko def man stade amitié bi ba ñuy xeex pour ñu bañ fa def ay kër parce que arène bi foofu la waroon nekk. pour nekk appui woo nañ ma pour jox ma 200 mètres carrés damaa bañ te am na ñu fa dem ñu jox leen. mais li nga wax ni ba tey loolu. tey ñooñu ko la jox am na ñoo xam dee nañu feebar nañu ba dee parce que jaru ko lu ko fi jar. lan moo ko fi jar. d'accord booy xeex dara nag ngay xeex pour conviction mais pas pour alal. loolu nag dafa rafle ci dafa commencé rafle ci. ñun suñu cosaan mooy làmb dañ ko gëm suñu cosaan mooy làmb nañ gëm ne làmb mooy suñu cosaan bëre dóor bëre simple kon nañ jàppale làmb ji. MMA bokku ci. MMA ban njëriñ MMA mu mbër mënu fa jëlee lu koy yokk si bërëm. xeex la. sauvage la yëf fu bon la. anañ si yàlla musal. bokkul ak suñu culture dara. non non. voilà lu suñu tradition. bokkuñu. voilà suñu génnee foofu comme ñu soriwuñ géej gi ñu wax tuuti pétrole. pétrole bi dina xaw a yàq tuuti ci napp bi nga xam ne moom la lebu yi war a napp ci biir géej gi parce que li nga wax ne pétrole offshore la ci biir géej la nekk. nga dégg li nga xam ne moom la ñu rumadaat fan yëpp ci pétrole bi nga xam ne moo war a ball Sénégal te nee nañu bientôt mu war ci bu commencé yow lan nga ciy wax ci. waaw loolu nag temps yi mu ngi leer si bopp nit ñi. dañ doon wax pétrole bi Sénégal 10% lañ si am waaye directeur bi Manar ba Sall. Manar Sall. ku ko déglu di nga xam ne kat Sénégal intérêt yu am solo lañu am si pétrole bi. ak gaz Sénégalais ñoo ko moom. ñoo ko moom loolu leer nañ la ba pare li si am solo mooy communication bu muy def dafa leer dafa ubbi boppu xelu nit ñi parce que nit ñi seen xel dafa fatt woon te it pêche bi du si yàq dara de du yàq dara ku ne la géej gi du am jën day yàqu déedéet. parce que loolu la ñu nii tiit. non du yàqu. parce que ñoom fi ñuy dem di ko pétrole bi si suuf la ne appareil suuf lay jëlee di ñëw jën yi duñ ko laal. mais plateforme yi mooy problème. ah mais loolu yëpp ay organisation la. gaal gu nekk war xam nga tey géej lu muy rëy am na foo xam ne gaal du fa àgg. dafa yàgg ok. dañ koy interdit. waaw parce que gaal yu ndaw yi mënuñu fa yegg. gaal gu yegg mën fa bato yee fa mën dem boo fa demee yow ba ngay lab. sa bato say gaal day dig. kon nag yu mel noonu ñoom xam nañu lu nekk la et puis moom mu ngi jël si pétrole bi ubbi ay station ay sénégalais dafa liggéey. muy jaay pétrole bi sénégalais yi. xam nga loolu c'est important. moo gën tey ngay dem jënd produit tubaab bi. Sénégal dañuy fexe ba pétrole bu ñëwee. waaw ñu koy mën a raffiner fii lépp ñu koy defaree fii di ko jaay sénégalais yi. waaw tey mu ngi koy def am na ay station yu mu ubbi yoo xam ne da ngay ñëw jënd yow en tant que Sénégal xam ne yow sa pétrole bii ngay jënd pour def ko sa oto. pétrole made in Sénégal. made in Sénégal loolu dafa am solo et puis ñu mel noonu tey ñu mel ni Manar Sall boobu bu dëgg yàlla président ñooñu ay liggéeykat lañu. et puis ñoom nee nañu liggéey nañu privé fu nekk si àdduna bi si wàllu pétrole léegi dañoo ñëw liggéeyal seen réew ñu mel noonu nag ñoo mérité ne être des ministres parce que tey da ngay gis benn ministre pétrole boo xam ne mënu la wax sax techniquement pétrole wala nga gis koo xam ne da lay wax dara du la wax sax yow lu lay yee. waaw mais pétrole nag ñu jàpp ne lu bees la Sénégal quand même. ah pétrole quand même lu bees la Sénégal. mais su fi yow bi nga juddoo ba léegi yaa ngi gis pétrole la nga dox buñ koy jàng c'est-à-dire exploitation bi lay wax. waaw mais am nañu ay cadres yu ko yàgg jàng yoo xam yoo xam ne tey Manar Sall mi wax dëgg yàlla liggéeykat la ñun daal ñu ngi koy vraiment man seetaan naa ko ay émissions yu bëri wax dëgg yàlla te xam naa ne pétrole bi moom ñun ñëpp dañ si gis suñu bopp. voilà donc war na vraiment état bi def li ñuy wax les métiers du pétrole. ñu liggéey ci lu bëri. liggéey si yu bëri loo xam ne ñun ñëpp métiers du pétrole nga Sénégalais yëpp parce que métiers yu bëri mën na ko def pétrole métiers yu bëri. mën na ci pétrole xoolal goudron bi si pétrole lay jógee. voilà donc c'est ça liñ ci mën def. et puis waxuma la pétrole bi rek gaz bi nag gaz bi dina yombi. voilà nga xam ne ñun dañuy jënd ci gaz day yomb Sénégal bi day jënd gaz bu yomb ñu mën a tàll. mais faale nii mën a kon kay Doudou Sénégal mënu am loolu ba pare ñu bëgg a nekk ci tension. non xam nga tension Sénégal li mu am léegi nii tension politique man politique bi mosuma ko gis politique. waaw dañ daan bokk ndey ak baay ma ak yow nii ñu bokk benn kër. di sukkandoo ndap. bañ a bokk parti. bañ a bokk parti duñu xeex duñu xuloo lu ko fi jar. kon lii lu bees la fi. mais lu bees la fi ay saaga ndey wax lu bon. loolu politique boobu mosu fi am pourtant gars yi nañu politique saaga xeex yàgg na Sénégal loolu. depuis UPS non bu ñu waxee histoire politique. bii am nii. waaw bii am nii
dugg si réseaux sociaux yi daggal nit ndey wala toog fenn tuumaal nit naan ma diw jabaram nangam di wax lu bon nañ wax dëgg. mais rente yàgg na ci politique du Sénégal. mais baax na wax dëgg lu ma la wax xanaa. histoire Demba Diop mi ngi fi de. non Lamine dama bëgg nga déglu ma. du ma ne nee naa la politique mën na am xeex ak xulu. mais li daan fi am bu njëkk li fi am nii daaw fi am. saagante ndey ñaar ñi bokk ndey bàyyi yow nga saaga diw saaga diw nga saaga maamam saaga bàjjanam amu fi woon da nga am ay responsable xen bi xamul parce que da ngay sentir ne xen moo am ci politique bi. xen bi mun na xen bi xam nga lan moo ko indi. man damay dawal Mercedes. yaa ngay dawal R4. kon soxor lay doon. soxor rek la. new diw sàcc la. ñaata nit nga fi romb mu ne la diw mii sàcc la xam nga diw mii ku bon la xamul la dara. toog si benn rajo. waxal la lu bon te xamul la. wala toog fi benn grand place. diw maa ko xam nangam man des fois nit seede ma loo xam damay ñëw ne la yow nag maa xam nga sëgg di okk bopp man bàyyi bàkkaar et puis nit ñi il faut ñu xam ne dee am na. waaw fàttaliku loolu dafa am solo. fi àdduna la boo xalaatee sa bàmmeel nga wax nit lu bon baalu la ko ba nga dem alaaxira. boo yeggee layoo ko. layoo ko voilà te loolu jaru ko fi ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay dégg nga mën a la ki nekk Amérique France da ngay gis ku nekk Amérique dëkk bi nañ koy taal nañ taal dëkk bi nañ taal kër diw nañ taal nangam. yow ñëwal jëlal avion kay nga ñëw taal wa kër gi looy digal ay nit naan leen dem leen taal yow pourquoi yow mënoo ñëw taal dëkk bi. dafa war a ñàkk war nañu. loolu de war nañu wegante. nañu wegante Sénégal la ñu am dëkku jàmm la. Macky Sall mii bu yàlla ne daf fiy jóge. kenn mënul fexe du fiy jóge. Sonko bu yàlla ne day nekk président. kenn mënul fexe Khalifa Sall bu yàlla ne day Karim Wade noonu. keneen noonu. candidat yaa ngi fi ku si nekk daal lenn am na. nguur moom yàlla ko yor. nguur yàlla ko yor. élection bu amee ku nekk na nga voté ci ku gagné félicité sa morom xam ne Sénégal lay doon. gis nañ fi Senghor ak Lamine Gueye Senghor ak Mamadou Dia Ablaye Wade ak Senghor. Ablaye Wade ak Senghor. waaw Ablaye moo jiitu. waaw Ablaye Wade Abdou Diouf. waaw yooyu yëpp am na ñu liggéey benn gouvernement. voilà wala déet lépp a ngi fii. waaw ñun ñëpp fii lañ may nañu fii lañu fekk. fekkee nañu Ablaye Wade Senghor. yaa ngi dégg. fii fekk nañu lépp yaa ngi dégg. mais daawoo gis xuloo daawoo gis xeex. dañuy ànd Ablaye Wade da nga laa gis Senghor day mbalak Ablaye Wade. politique affaire gentleman. waaw ne ko karaw bu am bopp bu amul karaw mënut a yor réew. yaa ngi dégg. loolu yëpp gis nañ ko fi. waaw politique affaire gentleman la. comme affaire gentleman voilà politique il faut être sportif. ku nekkul sportif sax mu waroo mën def politique parce que politique loolu la. il faut sport la respecter sa adversaire. tey jox ko cër. tey nangu ay mayam. tey. Benno perte na yenn communes yi c'est normal. lu fi des législative c'est normal. xam nga keroog maa ngi koy wax si benn rajo ñu may wax Mimi Touré ma ne Mimi Touré bi législative yi pare dafa waroon démissionner. parce que. waaw parce que amul taux lan la am. ah mais moom moo gagné ah. lan la gagné ñaata la gagné. moo ëppale ñoom ñoo ëpp. ñaata député lañ amoon ñoom ñoo ëpp ay député. lu mu perte ñaata député lañ amoon li ñu perte mais moo ëpp. bi ngay jël affaire bi ñaata député nga fekk. waaw d'accord loolu moom bu ñu ko calculé foofu perte. ah waaw kon kay jeex na loolu mooy politique. il faut assumer. warul xaar sax. autorité absolue la ñu amoon. waaw yu ñëwee majorité qualifiée lañ fi. waaw dafa war a démissionner. ne ko nag vraiment jox nga ma li nga xam ne kii kon man mënu ma nekk président assemblée parce que fi ma jëlee affaire fi mu agsi. waaw dugg nañu politique. loolu mooy politique ñu tëjee foofu parce que temps bi jeex na nan nga gisee temps yi politique bi am biir Médina parce que rivalité bi ñu doon dégg sax presque déggatuñ ko mais Médina parce que politique bi dafa xaw a fay. ah waaw parce que li tax muy fay mooy jóge nañ ay élections. responsable yi nga xam ne tey ñoo nekkoon Médina perte ay élections dañoo war a woote. waxtaan ak militantes yi ak militants yi. xool nan la ñuy dajaloo nekk benn pour liggéey li ñëw parce que élection présidentielle lañ dem am nañu ki nga xam ne tey moo gagné mairie bi. waaw muy Bamba Fall moom dafa gagné maire bi ànd ak ñeneen ñi nga xam ne ñoom la gagné woon. terewul dañ leen gagné ci élection yi. c'est normal parce que yow lan laa la waxoon. waaw waxoon nga ko de. bi may voté loolu bi may voté waxoon nga ko de. waxoon nga ko de. parce que mënul gagné parce que tey bu dee yow da nga ñëw wàlli si. ñi nga wàlli si bu ñu la jàppalewul mënoo gagné. duñ bëgg nga gagné. duñ bëgg nga gagné. te dama ne la woon gars yi bu ñu voté vote sanction ñoom ñëpp ñooy perte kon dañuy vote fexe wax nit ñi nañu voté Bamba Fall parce que bu Bamba Fall gagné Médina bi day am beneen dimension. mais bu Bamba Fall gagné wul yow nga perte ay local bu gagné wul mais même place yi nga am yi dañ leen di wàccee
loolu tax ñu jëlee fi Cheikh Ba. waaw c'est vrai parce que ñun par xam ne am ñi amoon sax ñi amoon yenn postes yi pratiquement. mais dañ leen fi jëlee ba lu man caisse de dépôt lu yàgg naa la wax caisse de dépôt mënoo ko yor di perte Médina nañ waxati dëgg. pour yow lan moo waral loolu. mais waral parce que yàgg naa la ko wax parce que politique bi muy politique baaxul yow di ngay dem di may ay musiciens 3 millions 4 millions wala nangam mi concert wala nangam am na askan bu ko soxla Médina. gis nga nag agent impôt yi. naa la ko wax tey. boo leen dénkee réew mi wala ñu dénk leen maire yi wala ñu dénk leen réew mi amuñu yërmande ah population bi dañu ko gis de. lan moo tax wax loolu. dañuy yokk impôt bi rek Cheikh Ba la la wax impôt bi dama koy yokk Médina dama koy def nii kii jaay marché di fay patente tuuti nga ñëw ne da nga koy yokk du la voté. ok donc campagne bi mu campagne baaxul. fu mu lay voté dinaa la voté ma jox nga ñëw yokk di may jaay te mu jaayutuma ñëpp xam nañ dëkk bi dafa metti tuuti man dina nga jox sama kii ma jaay nga teg ma ay daan duñ ko nangu loolu duñ ko nangu. waaw léegi yow tudd nga Cheikh Ba pour yow lan mooy avenir politique am biir Médina actuellement. est-ce que léegi dina politique yi banque directeur banque di nga politique. est-ce que banque yi dinañ ko nangu. non ci loi bi def naa permettre ko. ah kon kay nañ ko ñaanal rek. kon moom bàyyi na politique. ah si yoon normalement man nag gisuma ne dina politique fu mu toll banque moom gisuma ne directeur banque dina politique moom kay nañ ko ñaanal jàmm rek mu nekk foofu góorgóorlu xam ne jéem a nag xool woo waa Médina bu dee day jiital keneen ci wetam mu jiital ko woo waa Médina aussi gërëm leen sant leen. suñu la woon jiital la foofu. non man du ma politicien di ay pour ut ay maire yi wala ay nangam man Médina laa dëkk Dakar. politique Dakar politique waaw bëgg Dakar bëgg Médina bëgg tey doomu Médina yi fi nekk. ñu am solo si réew mi. am taxawaay si réew mi. comme suñu mbaay Ahmed Diène. Adja Aram Diène. Seynabou Gueye Ndate. yaa ngi dégg ah comme ñoom Armand Ndiaye. comme ñoom maître kii nu mu tudd suñu maire bi. paa bi nekkoon Russie. Birame Sassoum moom ku baax la man Birame Sassoum bi ñuy xeex affaire stade Assane Diouf bi ñu leen arrêté dama ko fekk ba si kaaf bi. ok loolu wax nga moo ko mos nga wax lu mel noonu. ma ne ko bés ni ki tey yaay nekk maire Médina. Sénégal Dakar kenn xamuloon Médina ñu bëri xamuñu noonu mais tey ñëpp xam nañ la. day yaay jël maire bi boobu maire yi xewul parce que dafa am ñoo xam ne bu ñu defee yenn gestes yi di ko def. xeexal sa askan. waaw parce que tey ku am dossier Médina mu dem plaider la te doo ko fay dara. yaa ngi taxawu doomu Médina yi. yaa ngi taxawu mais am na résultat. est-ce que yaa ngi ne ku fi def dara doo am résultat. Cheikh aussi mi ngi defal waa Médina. ah peut-être man de gisuma ko. man am na benn politicien benn bés ma ne man de mosuma gis nit ne ma may na ma nangam mu ne pourtant damay may de ma ne kenn dégguma ko de parce que nit ki ji nga fu mu toll nii dégg nga xam Médina dafa rëy. du benn ñaari koñ ngay yem. wala 3 koñ déedéet. Médina dafa rëy. am na ñoo xam kenn xamu leen si biir Médina gépp kenn xamu leen ku leen di xam parce que demuñu fépp. donc loolu mooy coow. Médina da nga war a dugg si marché yi. dem ci grand place rue 1 ba 45 ba 45. yaa ngi dégg centenaire wër ko. Gibraltar wër di ñëw. ku nekk xam yow yaay kan. mais bu dee yenn koñ nag diw nga ne ah kooku de man xaw ma ko wax dëgg yàlla xaw ma ko kan la fan lay xamee. loolu mooy moom loolu erreur politique yooyu la def. waaw ki da ngay. te artu woon nga ko. ah waxoon yàgg naa ko ne sa waay ni ngay def nii mënoo gagné. lan ngay terminer tàggoo ko. li may terminer mooy gërëm leen sant leen. di ñaan yàlla mu may ñu wér yaram ak sutura. amiin. suñu Médina bi tamit wax naa Mamour Diallo na gaaw defal ñu canalisation yi. waaw parce que loolu moom vraiment problème la Médina. wax naa ko directeur assainissement pour mu gaaw ñu defal ñu ko parce que mag ñi sonn nañu. di gërëm ñëpp rek di leen gën a gërëm yéen tamit di leen gën a encouragé mais yéen a ngi nii rek yéen tey Cheikh Ba waroon ngeen ko gis tey ñoom xam nga tey gars yi dañuy am
convention di ko signer ñeneen ak ñeneen pourquoi waa Médina yéen télé bi am duñu signer ak yéen convention da jàppale leen loolu mooy yoon yéen mais ku ëpp tey DAKMEDINA ku ko ëpp dara si Médina dañ leen war a jàppale. kon daal dëkk mën naa ku jàppale wu doomu Médina nga dëkk Médina doo leen jàppale na nga dem rek looloo fi nekk ñu indi ñoo xam ni dañuy jàppale waa Médina jàppale doomu Médina xale yi mag ñi jigéen ñi ñëpp gis seen bopp man loolu laay ñaan waaw loolu laay ñaan pour même Macky Sall na xam ne Médina am na xale yoo xam ne c'est des ouvriers ku leen jox ay financement ñu liggéey yaa ngi dégg yow mënoo jàppale xale yi nga xam ne day menuisier te gars yi dañuy jàppale yeneen nit ñoo ñëpp gañe nañu dañuy jàppale yeneen personne war a mën a ngemb keneen war a mën a ngemb waaw ngemboo ki nga xam ngemboo sa waa dëkk mais njàmbur yi dégg wiiw yow nga bañ a dégg wiiw loolu moom erreur la waaw maa ngi ñaanal ñëpp wasalaam ñu ngi jéggulu nag fekkee wax nañu wax bu woo xam ne këfin na ñu ngi jéggulu bu dee wax bu rafet tamit mais si ñaan yàlla bi nañu si yiw ak tuyaaba. jërëjëf lii la ñu indi loon di remercier ki nga xam ne mooy président Doudou Diagne nga xam ne moom pratiquement du ju tëjal ay buntam saa ñu ko soxlee pour waxtaan rek jàngat sur le plan sportif sur le plan politique sur le plan culturel lépp dañuy ubbil yombal ñu waxtaan bi nga xam ne moom la ñuy def ak moom voilà ñu waxtaan. waaw donc pratiquement ñi ngi encore jaale ki nga xam ne mooy Babacar Ndir mi nga xam ne doomam bi nga xam ne mooy Babacar Ndir moo wàññeeku ci accident démb ñu ngi koy jaale vraiment mu nekk grand bu baax doom ji nekk aussi xale bu baax voilà donc li ñu leen indi loon tey pour waxtaanee la ko ñu fàttali encore ñi ngi ndokkeel suñu mbokku catholique yi ñoom nga xam ne ñi ngi nekk ci week-end pascal ñu xam ne Sénégal dafa nekk dëkk bu extraordinaire ñoom ñi ngi génn ci koor ñun ñi ngi ci te léegi ñu génn ci mais ñu am vraiment nekkin ak dëkkin bu rafet li may wax ne ngalax bi ñuy defar yëpp ngalax bi ñuy defar yëpp ñun jullit lañ koy defal man encore une fois mu am lu ma remarqué ren lépp cher na ñoom jàmbat nañ ko buy cher na suukar cher na digga cher na bu demee ba buy di jar plus de 1000 francs 1500 kilos doy na waar encore une fois man damay interpeller ñi nga xam ne ñooy commerçant yi nañu yërëm kan bi parce que ñoom dañ ci bokk voilà li leen indi loon jox rendez-vous prochainement ak benn invité wasalaam